mbokk yi kon gulet seen émission Grand Jury ñu koy def ci wolof ndax mbiru coronavirus gi sénégalais yi xam nañ fi mu toll law gi mu law ci diir bu gàtt jóge woon ci benn cas ci ñaari fan ci weeru mars génn weesu ba tey ñi ngi ci yaar fukk ak yent nit yu yëf yi laal ñaar ñu wër nañ ñaar fukki ak ñaar ba léegi ñu ngi ci ay l'hôpital ci Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay ci sunu émission Grand Jury bi nga xam ne kon tey ci kàllaama bu ñëpp mën a déggandoo ci li ëpp ci ñun lañ ko fas yéenee defee mën nga ñu dellusiwaatal ba xam li ngeen xayma démb ci tàkkusaan di yeneen ñett yu bees yi toftalu ci yi fi amoon ndax ba fii ñuy wax ni am na lu ci yokk. Babacar maa ngi lay gërëm bu baax ci invitation bu am solo bi nga def tey di la gërëm et di wax ne tey émission bi le fait que nga def ko ci wolof lu am solo la ñu ngi leen ci remercier tam loolu wane na comprendre ngeen enjeu wu feebar bi fi mu toll comprendre ngeen ne dañu war a développer benn mobilisation communautaire mu ngeen ko defee ci kàllaama wolof dana permettre grand nombre bi mën ko déglu bon loolu ñu ngi leen ci remercier bu baax ci acte citoyen boobu effectivement li nga wax sànq dafa nekk coronavirus bi dafa nekk benn jàngoro boo xamante ne wax dëgg yàlla lëmbee na àdduna bi de Chine la démarré ba mu démarré ñuy taaxirlu mais dès que OMS jox ñu information bi ñu ne ñun duñu xaar dañu jël rapidement suñu disposition Sénégal commencé travailler effectivement ci benn plan boo xam plan bu am solo nañ ci dellu ci tout à l'heure bi ko OMS déclaré comme benn maladie boo xamante ne dafa soxal àdduna bi yëpp mooy urgence sanitaire internationale boobu nag àdduna bi yëpp jokk léegi mi ngi law ba yegg su suñu dëkk pour répondre question bi nga posé léegi actuellement si ni ñuy xayme mbiru épidémie mën nañu wax ne Sénégal am na ñaar fukki cas ak ñeent ba mu commencé ba léegi si biir ñaar fukki cas ak ñeent yooyu am na ñaar ñoo xamante ne génn nañ parce que faj nañ leen démb effectivement wax nañ ne ñett ñoo si dellu ko bésu démb bi parce que ñu ngi woon ci ñaar fukk ak benn ñett yi su dellu si démb mooy doomu ki xamante ne moom moo jógee Italie ñëw ba mbir mi propagé wu doomam bu am ñaari at bokk na si démb ak ñaari nit ñoo xamante ne kenn ki espagnol la kenn ki français la loolu mooy situation démb bi tey tout à l'heure aux environs de 14 heures ak samay équipe ak l'Institut Pasteur danañ def la situation du jour encore une fois li ñu wax mooy que ne am na situation yoo xamante ne du situation yu jar ñuy def une information discriminante dañu war a leeral mbir yi de manière très claire parce que askan bi dañu war a xam parce que dañoo bokk ci xeex bi moo tax dès le début ñun ñu jël option wu benn information directe transparente mais en même temps pour tout le peuple moo tax ñu def ce point de presse du jour boo xamante ne dañuy jàkkaarloog askan bi yépp wax leen situation bi donc tout à l'heure aux environs 17 heures mon directeur de cabinet qui est porte-parole du ministère na mu ko daan defee tous les jours dana génn def la situation du jour ñu ngi ñaan suñu borom pour que tey bu génnee nañu amul cas mais dans des situations yu mel nii moom il faut que ñu xam ne dëkk bi dafa dugg dans li ñuy wax benn transmission locale parce que boobu ba léegi ñu ngi woon ci benn cas de figure boo xamante ne moo gënoon neex a gérer mooy la transmission par les cas importés mais cas importé mooy cas ay nit yu jóge bitim réew indi ko fi mais léegi am na suñu mbokk bu jóge bitim réew indi ko fi mais bu mu ko fi indee nag dafa commencé di law nag ci biir population bi notamment mu jox ko ñeneen di ko joxe loolu la ñuy wax transmission locale moo tax stratégie bi ñu adapté ko très très rapidement danañ ci dellu si tout à l'heure bu ñu la déggee nga ni ñu ngi ñaan cas yu bees bañ a am waaye ci xam-xam est-ce que Sénégal mënta xaar yëf yi lawandeegum en attendant xëy na muy sedd muy dakk waaw xam nga Babacar en matière de ci wàllu santé publique toujours booy liggéey da ngay liggéeyee ñaaw njort parce que boo liggéeyee rafet njort mbir yi mën na la bett moo tax ñun dañuy liggéey toujours ñaaw njort si ñaaw njort boobu ñu nekk nag dañuy prévoir situation yépp pour que lu ñëw rek ñu mën ko effectivement dékku ñu ngi ñaan mu bañ am mais ñu ngi prévoir aussi mu am prévoir mu am boobu moo tax ñu jël disposition yépp pour que bu amee ñu canaliser ko
ba du yóbbu suñu réew fa mu yóbbu réew yu bëri si stratégie boobu la ñu nekk mais ñaan bi moom ala kuliyalin dañuy ñaan effectivement pour mbir mi yem si. ñaaw njortu googu moo sabab dogal yu am doole yi président jël démb ci ndaje bi mu leen woolu woon ci palais démb ci waxtu wi. waaw xam nga président de la république ñu koy gërëm di wax ne woo nañu ñaari yoon au palais woote bu njëkk bi mooy ñu valider la ñuy wax le plan d'urgence pour la préparation de la riposte mu ñëw nañu. lan mooy seen plan le 2 mars. lan mooy seen plan ñu jox ko mu ne duma si dindi benn virgule dem leen commencer leen xeex bi démb mu woowaat ñu pour que ñu def la situation pour xool naka la ñuy gën a mën a taxawaat lu tax mooy lu bees li xamante ne ñëw na léegi dugg si mbir mi mooy transmission communautaire boobu am parce que suñu mbokk bi jógee Italie ba mu ñëwee wàcc aéroport le 7 encore une fois parce que ñu bëri dañ doon woy dem na Kazu Rajab non le 7 la fi egsi pardon dem na Porokhane le 7 la fi egsi si suba voyagé le 6 par Royal Air Maroc egsi fii le 7 si suba ba mu ñëwee taxi la jël directement jubal këram ba mu demee këram nag foofu la transmission bi commencé déjà këram 28 personnes nekkoon nañ foofu ñaar fukki nit ak juróom ñett ñu ngi woon si biir kër bi mais am na transmission boo xamante ne am na foofu loolu nag moo dugal Sénégal nag si beneen niveau de riposte beneen niveau boo xamante ne dañ ko war a taxawee pour gën a mën a xeex mbir mi parce que mbir mi am na fu mu dugg si suñu biir dëkk ba commencé di fa law boobu ba léegi ñu ngi amoon rek benn cas importé boo xam ne dañ koy traité loolu nag bu amee il faut que ñu am beneen stratégie maintenant. taximan bi ko yóbbu est-ce que tracé nañ ko. oui taximan bi ko yóbbu effectivement may féliciter daax bu baax d'ailleurs service yi xamante ne ñoom ñoo yor alerte bi yor gestion de cas yi taximan boobu effectivement tracé nañ ko ba mu nekk si les cas yi xamante ne ñu ngi leen di suivre loolu am na solo lool. li ma doon wax donc président ba mu ñu woowee danañu léegi il faut ñu am taxawaay boobu nag ñi ngi préparé taxawaay bi ba ñëw présenter ko benn rapport. ñi ngi tuddee comité national de gestion des épidémies comité boobu ay nitu ministère de la santé ñi ngi si directeur général de la santé moo ko jiite am na ñu jógee santé des armées am na ñu jógee ministère de l'intérieur am na ñu nekk ministère des transports aériens fu nekk rek la nit jógee bokk si comité boobu ñoom dëkk ñoom ñooy xayma mbir yi fan la tollu proposer benn rapport ne nii la ñuy liggéey comité boobu ñoo def seen rapport bi ñu gisee situation bi changé ne mbir yi nag il faut que ñu fexe ba du law mi ngi lawee rek si biir ñi xamante ne jege nañ suñu mbokk moomu jóge Italie mais léegi dañuy fexe mu bañ a jóge si ñooñu mën a dem partout si dëkk bi parce que bés bu yeggee fépp si Sénégal rek bu boobaa day nekk situation boo xamante ne difficile ñu gérer ko ñoom ñu def seen rapport envoyé ko gouvernement bi présenté ko président de la République ne mesures yi buñ ko jëlul mbir mi dana tas ci Sénégal te bu tasee Sénégal dootul neexatee donc loolu mooy woon donc ndaje bi démb président apprécier rapport bi ñu waxtaan si mu ne mesures yi danañ ko jël ñuy kontaan lool si adhésion wu Sénégalais yi par rapport à cette mesure parce que réew am na foo xamante ne ba fu tolloo ñëpp war a taxaw foofu la ñuy waxee nation ñu koy rafetlu bu baax parce que képp koo xamante ne rek dégg nga ko ak képp koo xamante ne mbir mi concerne la nga waroon donc organiser mbir rek ñu ngi rafetlu effectivement taxawaay ñun ñi ci adhésion boobu. pour jàppale ñu ci combat bi. bi ñu biralee li président wax bi mu yëkkatee kàddoom rawatina ndajeem diine ndax diine dafa am solo lool ci sénégalais yi am na ci fànn yu bëri yu ñu nasoon ay gàmmoo ki ziara Tiwaawan fomm ziara bi mu waroon amal ci dimanche ji ñi nga xam ne ñooy laayee ni ci appel bi normalement am na déclaration bu ñuy xaar fii ak takkusaan waaye porte-parole bi démb ci RFM wax na ba noppi ne ak lu mënti am ñoom mënuñoo jël beneen dogal buy sut dogal bi njiitu réew mi jël ci tere ci juróom fanweeri fan weer ay dajaloo ki xumbute yu jëm ci wàllu woowu Daaka Médina Gounass bi ajandee gum nañ ko am na yeneen kilifa dina jël yeneen dogal bu Touba nag lañ amagul xabaar boo ñu ci tanee nga wax ñu Kazu Rajab gi parce que ba léegi dégguñu déclaration officielle ci ba xam des ko fomm mbaa tuxal mbaa leneen. non xam nga Babacar li may rafetlu mooy que Sénégal bés bu taxawee rek situation yu mel ni taxaw dañu wane seen bopp
wane seen bopp comme benn nation soudée donc ñu ngi rafetlu effectivement information yi nga joxe par rapport ak ñi xamante ne jël nañu donc mesure d'adhésion yooyu loolu effectivement donc nekk na lu ñuy encourager parce que comité bi xamante ne ñoom ñoo yore xeex bi dañoo ñëw laaj Sénégal ay munitions ñu ngi woon ci xeex bi yor seeni arme di xeex am beneen taxawaay bu adversaire bi taxawee adversaire bi virus bi la beneen taxawaay bi mu taxawee moo tax ñu ñëw laaj yeneen munitions pour gën ko gën a mën a xeex munitions yooyu nag jox nañ ñu ko mooy ñu ne bépp rassemblement boo xamante ne rek war na mën a am ci réew mi nañ ko bàyyi parce que rassemblement ñëpp fay ñëw ku nekk rek da ngay jóge sa dëkk ñëw boo ñëwee bu fekkente ne dara dal na fa tam booy dem dëkk ba nga nekk da nga ko fay yóbbaale bu ko defee Sénégal am ay foyers yu bëri loolu vraiment rafetlu nañ ko comité bi nee nañ am nañ léegi ay munitions yu bees munitions yooyu danañ ko jéem a xeexee jàngoro ji information yi nga wax nag ñun amaguñu ko pour mën ko donc apprécier mais ñu ngi yaakaar rek ne effectivement donc xeex bi jox nañ ñu ay munitions yu bees te munitions yooyu danañu mën a permettre ñu donc xeex jàngoro ji ni mu gënee ba du law ci dëkk bi. Touba googu nga xam ni normalement lépp fukki nit jamono ji ñu nga ca centre de santé Daaru Marnaan ñu leen fay topp ndax jàngoro ji mi ngi ci seen biir yaram am na ñu jàpp ni xëy na ministère bi waxul dëgg lim bi est-ce que niñ ko fay tuddee ak ni mu fa jékki-jékki rek law fa weesuut loolu am na ñu daan téeméer am ñu ñaar téeméeri nit am nañu ñetti téeméeri nit sax boo sàggantul yëf yi dal na leen fa est-ce que am ngay xibaar yu leer ci jàngoro ji na mu toll ca Touba fii nu toll. jërëjëf Babacar si question bi am solo mais avant ma koy tontu dama bëgg a leeral ñetti concept yoo xamante ne buñ ko leeralul rek ci bopp sénégalais yi mën naa am bés bu jot rek day am effectivement jaxasoo ci information bi concept bu njëkk bi mooy lan mooy contact loolu il faut sénégalais yi xam lan mooy contact bu ñu xamee contact ba pare il faut ñu xam lan mooy suspect cas suspect bu ñu xamee cas suspect ba pare il faut ñu xam lan mooy cas confirmé waxtaan bi yëpp jaxasoo bi mi ngi nekk ci ñàkk leeral ñetti baat yooyu contact mooy lan cas suspect mooy lan cas confirmé mooy lan contact mooy koo xamante ne bi nit bi amee jàngoro ji ba pare toog nag yow walla waxtaan nag yow walla bokk nag yow benn bërëb walla romb na la loolu mooy contact ñoo xamante ne bu leen waaj a jegeñee il faut ñu commencer leen seetlu ba xam ndax wàll na leen am déet loolu mooy contact bon contact du ku feebar dafa nekk nag daje nga ak ku feebar wala jege nga ko de telle sorte que bu ñu xamee ne mës nga ko jege rek il faut ñu commencer la seetlu boobu dana am fukki fan ak ñeent yoo xamante dañuy xool ndax yow mbaa li la waaj romb wala mu jege la bàyyiwul ak jàngoro bi cas suspect nag mooy lan mooy koo xamante ne bi mu nekkee contact ba pare diir buñ koy seetlu mooy fukki fan ak ñeent yi dem nañ ba mu yàgg rek gis ne yaram baa ngi tàng wala mu ngi développer ay signes kooku day nekk un contact mais dafa suspect léegi loolu tam jar na leeral cas confirmé nag mooy suspect boobu bu ñu gisee ne suspect na rek dañuy dem defal ko prélèvement dem yóbbu ko Institut Pasteur di xaar nag Institut Pasteur wax ñu ne ndax positif na wala négatif na bu ne ñu positif na kooku nag nekk un cas confirmé bu ne négatif na ñu génne ko dootul suspect dootul contact dootul dara ñetti yooyu bu ñu ko leeralee rek répondre ci kaawu Touba bi yomb bi le 7 suñu mbokk boobu jógee fële Italie jël taxi wàcc Touba chauffeur de taxi boobu contact la dañ koy boole ci contact yi muy benn ba mu duggee këram 28 personnes ya fa nekk ba ñu seetloo ne feebar na ña mu dëggal sa kër ga dañ leen di dugal ci contact yi ba mu demee ci poste de santé bi ne dafa feebar ba ñu commencé di ko seet bi ñu sentir ne feebar la ñaka seet foofu ci poste de santé bi ak ña mu waxal dañuy considérer ne ñooñu tam ay contact lañ contact yooyu yëpp ba ñu leen xaymee mi ngi tollu woon ci 71 mooy juróom-ñaar fukk ak benn 71 yooyu nag
suñu cër mooy ñu leen di suivre si 14 jours ñooñu ay contact lañ si biir contact yooyu saa yu si kenn wanee dara rek mu nekk un suspect ñu dem analyser la bon dëgg loolu lu jar a leeral la li si changé nag mooy si biir contact yooyu am na si benn doomam boo xamante ne élève la dafay jotoon yegg seen classe moom bon nag waa classe ba tam dañ leen di jël boole leen doomam ju bokkul ak parental bi yëf yi bu bokkul ak parental bi koo xamante ne bokkul ak parental bi parce que fii ak bi ñu commencé opération beeg léegi mën nañu wax ne ñaari jabaram jàpp nañ kii nañ leen ay confirmé lañ ñetti doomam ak parental bi muy ñeenti doomam ñu nga fa ak ñaari jabaram ak moom bon si doom yooyu am na si koo xamante ne jotoon na yegg vérifié nañ ba xam ne jotoon na dem si période boobu seen école donc waa classe ba tam dañ leen di considérer comme ay contact di suivre classe ba juróom fukki nit newoon nañ fa à peu près bon mën nañ wax ne loolu mooy li xamante ne moom la ñuy suivre léegi si biir Touba suivi boobu dafa méngoog suivi bi ñu defoon si passager wu premier avion bi. nu ngeen koy defee bu ngeen jëlee misaalu classe bi xale bi doon jàngee ba jot faa dem te fekk jàngoro ji mi ngi ci yaramam juróom fukk ak tegal yi nekkoon ci classe ba muy élèves yi ak jàngalekat ba nu ngeen leen di suivre. xam nga système de santé dafa am toujours benn organisation wax naa la sànq comité national de gestion des épidémies comité boobu si niveau stratégique la nekk ay xalaat lay joxe di réunion tous les jours ne mbir mi fi lañ si toll li mooy xalaat yi. moo am dispositif boo xamante ne mooy dispositif opérationnel de combat ñoom ñooy wàcc ci terrain bi centre des opérations d'urgence sanitaire piloté ko mais moo am ay banqaas si banqaas yooyu am na banqaas boo xamante ne si niveau région la nekk mooy comité régional de gestion des épidémies bi mu amee un comité national comité boobu médecin chef région yi daf si bokk médecin chef district bi daf si bokk dispositif médical à la base bi yëpp daf si bokk ñooñu nag dañ leen dénk ay jumtukaay ne leen bu fekkente ne lii mooy stogu contact yi il faut nag bés bu jot ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax a baax jox leen ay information communiquer leen de telle sorte que képp ku si yaramam tàng rek immédiatement dañ lay jukki foofu dootuloo contact ordinaire da ngay nekk un contact suspect ñu commencé nag maintenant ber la yóbbu sa analyse bu positifee ñu door la ñu indi la commencé la faj bu négatifee nag ñu jël la bàyyi la parce que dootuloo suspect loolu mooy procédure bi donc vraiment organisation bi nekk na organisation bu am solo xam nga laaj nga ma tout à l'heure benn question boo xamante ne question bu am solo la wax nga ma est-ce que taximan bi yóbbu waa ji jëlee ko aéroport yóbbu ko Touba gis ngeen ko mais dañoo am ay techniques yu efficaces de telle sorte que taximan boobu dès que ñu xam ne waa ji feebar na rek le lendemain moom la ñu jëkk am donc pour vous dire vraiment donc il faut que ñu moom la ñu jëkk a seet moom la ñu jëkk a dem wuti seet ko ba gis ko vérifier def ko effectivement donc en terme donc de contact loolu da ngeen ci ànd ak ba léegi développé wul benn signe da ngeen ci ànd ak police ak gendarmerie ci seet gi waaw mais xam nga wax naa la comité national de gestion des épidémies dafa am composant multisectoriel bu ma génnee fii sa bureau damay présider benn réunion à midi réunion boo xam ne dirait 1 heure ministère de l'intérieur mi nga fës par le biais de son secrétaire général ki topp si ministre bi si biir comité bi itam la police dañ si nekk sapeur pompier de nekk si le directeur de la santé militaire nekk si ministère du tourisme et des transports aériens nekk si donc comité multisectoriel la de telle sorte lu ñu soxla rek ki ko war a régler mi ngi autour de la table dañ koy jox instruction tout de suite mu jóg dem régler ji ko bon nag comité boobu dafa efficace moo tax très rapidement bu ñu bëggee donc jël décision du am ay procédure dañu jóg rek dem parce que nous sommes en situation d'urgence li ngeen di topp ci ay nit fi ñu toll ni ëpp na junni buñ ko xayma ci xayma gu ngeen ci mujjee joxe 1041 personnes boo sàggantul xëy na yokku na léegi loolu moom est-ce que kenn ku ne ci junneek doomi aadama yi ak yu tegal yooyu kenn ku ne ñi ngi koy topp fi ñu toll nii pour xool ba xam jàngoro ji mi ngi ci moomam déet. question bu baax la tey tant que amuñu benn cas bu bees cas boo xamante ne njoxtu nañ ne am na ñeneen ñu mu gis stocku contact yi du yokku loolu tam dafa baax ñu leeral ko tant que amuñu cas bu bees boo xamante ne génn na ñi xamante ne ñoom la ñu mettroon si benn place ñu xaar. cas bu bees boo xamante ne mën nañu wax ne am na ñeneen ñu mu jokkal contact yi du yokk loolu mooy premier niveau d'information
beneen bi mooy contact yi premier avion bi ñu xamante ne ñoom ñoo ñëwoon ak tubaab bi fi jëkk a installé le cas au Sénégal ñooñu génn nañ léegi si suivi parce que passé nañ seen 14 jours yu ñu suivre ñooñu bu fekkente ne développé wuñu feebar bi ba léegi dootuñ ko développé parce que suivre tuñ leen. xibaar bi jóge woon États-Unis di ne période d'incubation maanaam fukki fan ak ñeent yi ñu jàpp ni nit ci la war a toog ba xam am na jàngoro jëm déet xibaar ba woon États-Unis ne weesu na fukki fan ak ñeent léegi 37 jàpp 40 jours ñeent fukki fan la ñu war a toog xaar ba xam jàngoro ji mi ngi ci doomu aadama am déet est-ce que xibaar boobu jot ngeen ko ak da ngeen koy dëggalam wala da ngeen koy weddi. waa xibaar boobu jot nañ ko ni ko àdduna bépp jotee am na ñu wax ñaar fukki fan ak lu teg am na ñu wax fanweeri fan mais toujours si wàllu science yaakaar ngeen dégg ngeen réponse su professeur Seydi démb wàllu science dafa am effectivement loo xamante ne moom la ñuy valider scientifiquement bu ñu valider scientifiquement dañ koy valider si benn modèle boo xamante ne li koy donc alimenter ay cas yu bëree la ba ñu am loo xamante dañ ko jàpp ne lii la de temps en temps nag maanaam des éléments exceptionnels exception boobu du tax nag ñu invalider li xamante ne scientifiquement moom la ñu retenir donc dégg nañ loolu mais effectivement modèle bi adduna bi yëpp jàpp ñun ñu jàpp ko di si liggéey effectivement mooy que ne la période d'incubation mooy les 14 jours si la ñu suivre donc pour revenir maintenant si question boobu ba fi may wax ak yow stocku contact yi yokkuwul parce que amuñu cas bu bees bu nécessité yeneen contact ñu indi si cohorte bi beneen bi mooy que ne les contacts du premier avion génn nañu suivi le 18 contact gu ñaareelu cas bi mooy le vieux de 80 ans bi xamante ne ñëwoon na ba contaminé jabaram te si contamination jabaram mooy kaawu Roi Baudouin Guédiawaye cas boobu ay contactam le 18 danañu génn effectivement cohorte bi moom sax d'ailleurs defal nañ ko un premier test barke démb ba mu wér mais duñ ko bàyyee ni dañuy xaar ba suba ñu defalaat ko un deuxième test bu fekkente ne dañu gis ne toujours négatif na ñu considéré ne wër nañu génn ko. moom moo décidé sax ne du dellu ca njaboot ga day beru tuuti wala. du moom. non tubaab bi ñu njëkk jàpp. ma koy féliciter nag vraiment ma koy féliciter parce que dafa def benn acte boo xamante ne daf ñu yombalal suñu liggéey bi mu ñëwee ba seetlu ne moom si boppam dugg këram commencé seetlu ne mu ngi am ay signes. li mu njëkk a def dafa jël benn masque takk ko beru wax njabootam buñ ko jegee chance boobu lañu am si moom moo tax wàllul benn nit si biir këram wàllul doomam ñaari doomam wàllul jabaram parce que ba mu ko yegee si yaramam rek la jël masque takk ko beru woote ñu ñëw jël ko en charge loolu moo ñu may chance si cas boobu cas bi xamante ne dekk na fële si donc Touba bu fekkoonte ne am na attitude boobu lii xamante ne moo ñu si fekk duñu si fekk donc ki ne moom effectivement du dellu këram ay conseil la yu ko médecin yi jox ne ko comme que wér nga te sa njaboot ñu ngi leen di suivre ba léegi comme contact boo fa dellusee si jamais kenn si ñoom développé ko bu boobaa risque bi mooy ñu wàll la ko donc li gën mooy nga dem benn hôtel toog fa mu ne effectivement moom bu génnee dana dem beru toog fenn fi may remercier d'ailleurs l'ambassade de France parce que bind nañ ñu benn lettre boo xamante ne bi ñu ko jotee vraiment donc dal na xel ne ñu ñoom dañoo kontaan parce que seen citoyen même feebar Sénégal jël ko en charge de la manière la plus performante ñu ngi si remercier l'État du Sénégal mais tout ça c'est à l'honneur du système de santé du Sénégal. mu fàttali mbokk yi yéen a ngi déglu seen émission Grand Jury ñu ciy dalal Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé et de l'action sociale émission bi tey wolof la gannaaw coronavirus bi yitte gu am solo la ci réew mi fii nu toll. li nga xam ne nag mooy seetlu gi tam Abdoulaye Diouf Sarr mooy jàngoro ji avion yee ko fi indi ci waxin mooy ay nit yu jóge bitim réew rawatina ñoo ko fi indi gis nañ réew mu mel ni Maroc nga xam ni Sénégal sax moo ko ëppale ay cas fi nu toll moom décidé na dakkal ay ñëwuk avion ca Maroc yu jógee ay Italie ki France xam naa Chine itam est-ce que Sénégal mi nga xam ni moo ëppale foofu Maroc ay cas xalaat na loolu wala tollaguñ fa. waaw Babacar question boobu ñu koy posé wu bëri na lool
li ma si tontu mooy Sénégal dëkk la boo xamante ne dafa am ay stratégie bi xamante ne moom le comité national de gestion des épidémies di jàpp stratégie boobu le Sénégal di appliquer. Sénégal du appliquer stratégie bu Maroc bu doon appliquer stratégie bu Maroc étudiants yi nekk fële xamante ne mooy Chine ba ñu ne dañ leen di indi bon dañuy xool ndax dëkk yeneen yi indi nañ ñu indi suñu yos te histoire wane na ne tey que ne loolu bu ñu ko defoon def erreur parce que am na dëkk yoo xamante dañoo indi seen étudiant te am na xayma yu bëri yu yaakaar ne transport boobu xamante ne indi nañ ñu nekk si foyer yi am na lu mu indi si dëkk boobu bon nag ñun tey ñu jël position responsable si suñu xalaatu bopp ak suñu stratégie bopp ba tey étudiants yooyu ñu bàyyi leen foofu déggoo si kenn ñu ne am na feebar bi ñu leen di suivre au plan psychosocial ba tey ñu ngi reprendre seeni cours en ligne. Maroc dafa jël position boo xamante ne selon la stratégie marocaine ñu jël suñu position selon notre stratégie suñu position mooy lan mooy que ne am na pays yoo xamante ne dafa am benn foyer bu mag bu fa nekk pays yooyu ñoom dañoo déclarer ne ñoom ils sont en confinement kenn dootu fa génn donc foofu amul risque par rapport au transport parce que de toute façon kenn dootul génn si pays yooyu ma jël le cas de l'Italie par exemple beneen bi mu am yeneen dëkk yoo xamante ne ñoom peut-être feebar ba nga fa mais defuñu seen bopp en confinement moom ay avion yu fay jógee di ñëw Sénégal comme ay avion yu jógee Sénégal di ñëw foofu Babacar ma jox la rek benn exemple ñun dañoo soxla lu ñuy wax ay équipement de protection individuelle suñu stratégie am nañ si mais dañuy prévoir que ne toujours dañuy réapprovisionner wu dañuy soxla ay médicaments yoo xamante ne tous les jours dañuy réapprovisionner wu suñu stratégie bu ñu xëyee benn bés ne avion bu mu génnati réew mi bu mu fi dugguti mais bu boobaa bu ñu soxlee médicaments yi ñuy faj te ñu siy recevoir ay conteneurs par semaine mais naka la ñu def dañ naan bon arrêté nañ effectivement transport bi mais nañu ñëw juste pour suñu médicament benn dëkk du ko d'accord bon dëkk ñun dañoo nekk. am na yeneen pexe dañoo nekk li ñuy wax cargo am na. dañu nekk mais bu fekkente ne da ngay jël stratégie boobu bul soupçonner yow. ban riposte le pays bi nekk sa kanam di def par rapport à ton pays parce que Sénégal du pays boo xamante ne lu ko neex def te moom effectivement du subir dara dañoo am benn règlement sanitaire international am aussi l'organisation mondiale de la santé. xanaa kon monsieur le ministre Maroc moo ñu ëpp fulla non du question fulla du question fulla question disposition la rek par rapport ak suñuy stratégie ñun stratégie bi xamante ne ñun moom la ñu jël benn réew du ñu ko dicté li ñu koy dicté mooy comité national de gestion bi ñu def fu ñu toll rek dañuy wax ne lii toll nañ fa la preuve décision yi ñu jël démb depuis ay fan yu bëri ay semaines am na ñu ko doon préconiser mais tollaguñ fa woon parce que importation de cas rek lañ amoon mais bi ñu commencé am transmission communautaire commission boobu dañu daje très rapidement def seen rapport ñu déposer ko devant le bureau du gouvernement ñu jox ko kilifa gi mu valider ko loolu day wane ne ñun lépp lu ñu def rek dafa laaj ñu analyser contexte bi ay borom xam-xam yoo xamante ne gestion épidémie rek la ñu xam moom la ñu jàng ñoom ñoo ñuy guider ci stratégie boobu te maa ngi wax encore une fois comité boobu ñëpp ci bokk secteur yi lépp ñoo ci bokk bon nag maa ngi invité à ce que ñu dal xam ne li ñuy def dañ ko def effectivement sur des bases scientifiques ñu dal parce que dal bi dafa bokk ci combat bi loolu vraiment c'est un appel bu may lancer c'est un message bu may lancer non seulement à nos partenaires ñi xamante ne ñoo nekk secteur yëpp mais particulièrement à nos partenaires de la presse dafa am loo xamante ne dafa bokk ci munitions yi xamante ne réew mi daf ñu ko war a jox pour que combat boobu ñu mën ko gagner te loolu vraiment dalal population yi ci la bokk te boobu ba léegi ñun ñu ngi jouer la transparence yéen itam yéen ñu jàppale ci liggéey boobu ñu ngi leen ci remercier bu baax. waaye yaa ngi wax munition yaa ngi wax jumtukaay yi ñuy wax épi di. fajkat yi waaw fajkat yi ñu war a jëfandikoo muy masque mbaa blouson bu ñuy sol ngir aar seen bopp ak yooyu am na tuuti njàqare wala ñàkk a leer ci ba xam fi ñu toll doy naam doyul ci Sénégal gépp ñu mën fa yóbbu ci bërëbu fajukaay yëpp ay matériel yuy tax fajkat yi mën koo jëfandikoo aar seen bopp faj ay cas bu fekkee am nañu ko. waaw xam nga xeex épidémie dafa am ay jumtukaay yu mu laaj am na jumtukaay yoo xamante ne personnel de santé yi ñoom ñoo koy utiliser di ko yore am na jumtukaay boo xamante ne communication la
mooy service national d'éducation pour la santé ñoom ñoo koy jox comme information population yi am na jumtukaay yoo xam ne dañu nekk ci frontière bi ñooy taxaw foofu pour aar mooy caméra thermique yi ngeen gis ak thermoflash yi am na jumtukaay yoo xamante ne ñun ñoo ko yore au plan stratégique donc ku nekk ci jumtukaay opérationnel yi nag ci espace de soins yi jumtukaay yooyu dafa am solo lool équipement de protection individuelle yooyu ngay wax xamante ne moom le personnel de santé yi di sol bu ñuy dem ci koo xamante dafa suspect wala koo xamante ne dafa confirmé loolu daf ci am solo lool parce que moom moo leen di protéger ñoom en tant que personnel de santé parce que bu ñu demee ci réew ba personnel de santé bi ñoom ci seen bopp nekk effectivement en danger rek dootul wóor parce que bu kaa amee kenn du la faj bon nag équipement yooyu dafa am solo lool équipement yooyu effectivement li ñuy wax centre des opérations d'urgence sanitaire daf ci am benn stock ci plan d'urgence bi xamante ne présenté nañ ko évalué woon noonu stock bi yëpp bi fa nekk mais xam nga bu fekkente ne jàngoro dafa law ci àddina jaxase yenn dëkk yi boo seetloo même en Italie ou ci yenn dëkk yi ñu ngi wax tension ci benn ci matériel bi yow en tant que pays li nga yor rek waratul doy da nga war a prévoir kaaw catastrophe même bu amul da nga ko war a prévoir nga jël say dispositions yoo xamante ne da nga ne lii kat naa ko jënd au cas où mooy comme rek ñu ne bon benn pénurie naam mais wóorul boo moytul fekk ay fan ndox ñàkk nga gis jigéen ñëpp dem te jël seen i bu dee sama dëkk ba la Yoff jël seen i matukaay wut ndox denc ko parce que dégg nañ rek ci ay kii ne ndox mën na ñàkk exactement noonu la demee actuellement am nañ un stock bi xamante ne moom la ñuy liggéeyee parce que malade bu nekk rek di nga laaj ci sa traitement 40 EPI stock boobu ñu ngi koy liggéeyee mais l'Organisation mondiale de la santé jàppale le COUS lancé nañ effectivement donc une très bonne commande pour réapprovisionner wu au cas où. bon donc ñu ngi ci plan de contingence boobu li ci particulier te plan de contingence boobu vraiment yaakaar matériel boobu li ci particulier mooy am na ci yoo xam ni li Sénégal yi di wax AGT la maanaam benn yoon nga koy jëfandikoo dootoo ko solaat dootoo ko jëfandikoo waat est-ce que loolu du gën a jafeel stock beeg jëfandikoo gi. oui moo tax ma wax la sànq xam nga dama ne la benn malade bu nekk 40 EPI la laaj pour que ñu traité la loolu mooy que ne buñ jëlee benn EPI ba pare dootuñ ko utiliser. bon nag stock boobu yëpp ci prévision yi dañ ko calculer moo tax ñu ne am na 4000 EPI yoo xamante ne moo nekk en stock mais nañu prévoir effectivement ci suñu stratégie de contingence pour réapprovisionner wu très rapidement au cas où ñu dugg ci beneen phase de la maladie. bon nag loolu vraiment donc lu ñu noté la du sax EPI yi rek même les kits de prélèvement parce que tey Institut Pasteur moom mooy gérer lépp luy donc test yooyu dafa laaj effectivement ay kits de prélèvement donc jëmtukaay yoo xamante ne moom la ñuy prélever li xamante ne moom la ñuy analyser pour xool nit ki am na ko am den même kit yooyu dañ koy soxla Institut Pasteur leeral nañu ne ñoom jël nañ Chine may ci Italie lu bari. exactement ñuy remercier aussi donc la coopération chinoise parce que effectivement ci sens boobu tam ñu ngi jàppale réew yëpp yi xamante ne may nañ leen ci yéen itam ñun tam effectivement am nañu donc benn stock boo xamante ne stock bu am solo la en EPI mais aussi donc en kit boo xamante ne donc coopération chinoise ñu jàppale na ci état du Sénégal. ba fii ba président njëkkee wootee ndaje le 2 mars xaalis bi mu waxoon ni. teg na ko ci table jamono jooju mooy 1 milliard 400 millions ak lu tegal as tuut ba fii tey di dimanche 15 mars lu yees tuuti ñaari semaine ñaata la gouvernement Sénégal def ci xaalis ci xeex coronavirus. waaw xeex bi coronavirus mën nañu wax ne ñuy remercier président parce que bi ñu ko déposé le plan d'urgence de préparation. plan d'urgence de préparation boobu def nañu gouvernement du Sénégal jël na lépp ñu dawal génn lendemain ñu am le premier cas bi xamante ne mooy le cas confirmé ñu demaat sa ëllëg sa am le deuxième cas ba ñeent cas ñu ne léegi plan d'urgence de préparation bi il faut ñu dem si lu ñuy wax plan de contingence ñu commencé liggéey pour vraiment yokk jumtukaay yi may remercier les partenaires techniques et financiers parce que daje nañu ak ñoom ñëpp ku nekk wax sa yéene pour contribuer effectivement à la riposte 1 milliard 400 boobu ñu ngi def l'ensemble des comment dirais-je encore des engagements l'ensemble des commandes Institut Pasteur def nay commande am yëpp
le COUS dans le cadre des équipements mi ngi def ay commandam le service des maladies infectieuses permettre ñu très rapidement ñu yokk la capacité parce qu'on était sur une quinzaine de lits léegi boo demee extension bi on peut aller à 36 lits ñu ngi def effectivement mise en œuvre bi la comptabilité elle-même de ce montant-là mënuma tey vraiment lors de cette émission bu fekkoonte ne prévoir na donc cette question-là dans le souci de la transparence bi xamante ne ñun moom la ñu gëm te moom la ñu doxee jusqu'à la fin dama lay indil état bi yëpp ne la voilà la mise en œuvre financière mais ñu ngi si ñoom ñëpp ñu ngi def seeni commande te li ñu bëgg mooy véritablement dara bañ a soxe parce que situation d'urgence bu ñu si nekkee daal le mot urgence bu ñuy souligner en rouge. waaw États-Unis Donald Trump 50 milliards de dollars la génnee xeex jàngoroy coronavirus est-ce que milliards ak 400 millions CFA googu président waxoon naam yoro chiffre yi fi ñu toll nii weesu noonu ko wala. Babacar dañ koy weesu xam nga lu dañ koy weesu tontu bi nekk na tout à l'heure si li ma la njëkk a wax dañoo déposer un plan d'urgence de préparation jusqu'au mois de juillet mais bu fekkente ne dafa am donne bu bees dañuy dugg si plan d'accélération boo xamante ne c'est un plan de contingence bu laaj beneen effort en termes de prévention en termes donc de détection en termes de riposte en termes de prise en charge loolu yëpp même en termes de communication moo tax forcément da koy dépasser de loin d'ailleurs. ci dogal yi njiitu réew mi jël démb ci seen ndaje bi ngeen amaloon ak moom wax na ni école yi dañ koy tëj ñetti semaine élèves yi kon li koy dalee ëllëg kenn du jàngi ci durub ñetti semaine loolu mooy école yi nga xam ni xamme na leen ràññee nañ leen bu weesoo loolu duggoon na yëpp a nekk ci école jàngum tubaab am na ay école yoo xam ni leneen la ñuy jàngale ci mel ni alxuraan te melokaanu daara yi laata coronavirus di yegg si Sénégal xamees na ko xale yi taxawalu ci mbedd mi tam ñoom plan bi ngeen jël pour xeex coronavirus lu mu namm ci ñoom. jërëjëf Babacar may féliciter di remercier mon collègue ministre de l'éducation nationale monsieur Mamadou Talla li waree ne xeex bi xeexu multisectoriel la mais aussi solidarité gouvernementale daf si fees bu baax mooy que ne bi mbir mi déclenché woo dafay jël tànkam dem si benn école bu nekk Wakaam moom si boppam mu def benn cours boo xamante ne si wàllu Covid-19 la wax élèves yi naka la mbir mi di taxawee ak naka lañ si xeexe ma koy remercier au passage effectivement pour que ñu éviter propagation bi au niveau national pour que donc ñu confiner mbir mi un plan de confinement bu mu ya génne benn zone wala benn ligne endigué ko foofu ba mu bañ a law si Sénégal yëpp ñu mën ko traiter foofu moo tax ñu ne nañu jël mesure yooyu écoles yi war ko appliquer muy stratégie boobu xamante ne stratégie bu classique la maintenant il faut que ñu xam ne yoon boo ko rëddee képp koo xamante ne da ngaa nekk si biir réew mi da nga ko war a adapter si sa contexte l'association des maires du Sénégal ak les élus locaux dañe nañoo ak man ne ñoom ku nekk boo demee si sa commune da nga am noo taxawee par rapport ak sa collectivité locale danaa gis madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng ñu xool par rapport à ces cibles vulnérables là naka lañ fay définir une stratégie notamment les daara les talibés et cetera danaa gis le ministre de l'équité territoriale par rapport à la CMU parce que y a CMU élèves CMU daara naka la ñuy jéem a gérer pour ces questions spécifiques là mais li ma rafetlu mooy que ne. kañ ngay daje ak ñoom faaw mu gaaw de. bien sûr moom kay ñu ngi si. bu li may wax nii ñu ngi si à fond bu may dugg léegi si ce studio laay dégg journal bi dégg mon collègue Malick Sall ministre de la justice mu adapté déjà les consignes si biir prison yi xam nga loolu day wane ne léegi. du rek ministère de la santé en tant que tel moo war a ñëw appliquer des mesures dans les sectoriels mais sectoriel bu nekk da ngay jël en charge effectivement donc ces orientations appliquées dans ton domaine te ñoom ñëpp ñu ngi si maa ngi koy rafetlu bu baax di leen si remercier. li nga xam ni itam bëgg nañ ko xam mooy néew gi nga xam ni service maladie infectieuse ak Sénégal gépp néew na ci mën a dalal ay nit yu am coronavirus
ndax ne ngeen fukki lal ak ñaar donc am ci service maladie infectieuse bu hôpital Fann mën ngeen ko yokk ba ci fanweer ak lu tegal loola du càggante système de santé ak état bu Sénégal ci wàllum pàcc. non bu Babacar du càggante yaakaar naa ne mën nañ am beneen plateau bu gën a yaatu pour que donc ñu mën la expliquer système de santé Sénégal naka la évoluer si juróom-ñaari at yi passé loolu mën nañ am plateau bu yaatu ñu expliquer ko foofu Sénégalais yi danañ xam ne li ñu si def bon bu extraordinaire la mais ce n'est pas le lieu bu ñu fa nekkee di ko wax day nuru leneen mais li ma mën a rassurer rek par rapport ak la capacité de prise en charge mooy service maladie infectieuse bu Fann amul fukki lal ak juróom rek service bi day fonctionner si yeneen maladies yi ak ay lal yoo xamante ne day traité yeneen pathologie yi foofu mais bi Ebola passé dañu ne nañu tabax benn centre d'isolement foo xamante ne bu ñu amee cas boo xamante dañ la war a isoler kenn du la gis médecin yi lay faj rek ñoo la gis ñu dem teg la fa centre d'isolement boobu ñu tabax mooy fukki lal ak juróom yi mais service bi si boppam mu ngi fonctionner ak ni mu daan fonctionner ak lal yu bëri loolu tam lu jar a leeral maintenant centre d'isolement boobu xamante ne néeg bu nekk da nga am sa lal am sa télévision am sa toilette si biir defee ko noo xamante ne moom lañ koy defee au plan international moo am fukki lal ak juróom ñu ne nag si biir centre boobu très rapidement nañoo def extension tout de suite pour que ñu mën fi am 36 lits encore mais aussi ñu ne nañu réorganiser le système de santé parce que nag situation bu taxawee réorganisation da am réorganiser système de santé pour que dans l'urgence ñu mën a réserver un nombre de lits supplémentaires foofu la ñu amee un nombre de lits supplémentaires à l'hôpital principal am un nombre de lits supplémentaires à l'hôpital Idrissa Pouye de Grand Yoff am un nombre de lits supplémentaires à Dalal Jamm tey bu ma waxee nombre de lits supplémentaires yi am ci Sénégal yépp pour jël en charge la maladie ñu ngi ci 259 lits am na benn hôpital bu bees boo xamante ne kenn mësu fa dugg bu ñu defar effectivement à Diamniadio même hôpital boobu dañ ne nañ ko réserver pour la prise en charge en cas d'urgence hôpital boobu rek 100 lits la te hôpital bu bees la ñu ngi ko doon paree donc inauguré fan yi ñëw mais dañ ko réserver pour la riposte pour la prise en charge donc may dalal xelu ñi que ne effectivement si biir service maladie infectieuse defaroon nañ fa benn structure d'isolement boo xamante ne fukki li lal ak juróom la woon mais loolu du lalu service bi yëpp mooy lalu juste les cabines d'isolement yooyu nag boobu ak léegi compte tenu de l'urgence bi ñu nekk am nañ si 259 si Sénégal yëpp te compté wuñu hôpital bu bees boobu xamante ne 100 lits la te ñu koy réserver au cas où. mais bu ay complications amee ci ñi ñu jël en charge nii tey war a dem lu ci mel ni réanimation est-ce que foofu itam noppi ngeen ngir jël leen en charge ku ci mel ni nga am coronavirus affaire bi compliqué nga am problème respiratoire maanaam nooy ak ñoom seen nga war a dem Sowétas est-ce que foofu itam sóoraale ngeen ay place ak ñoom seen. waaw xam nga paj mi moom dafa am ay fànn yu bëri am na ñoo xamante ne tey développé nañ jàngoro ji ñu ngi leen di faj mais compliqué wul borom xam-xam yi dañuy def rek faj boo xamante ne symptômes yi la ñuy faj bu fekkente ne mbir mi bopp metti ou bien la jàppal loolu la ñuy faj bu fekkente ne dafa am feneen fu mu jàpp si yaram mu nekk donc sa gorge wala feneen loolu la ñuy faj di la jàppale ba nga wér mais am na cas yoo xamante ne mën na compliqué wu parce que encore une fois feebar buy jàpp noy la mën nga dem ba am lu ñuy wax détresse respiratoire bu ko defee dañuy soxla ay jumtukaay yu gën a am doole notamment ay respirateurs réanimation pour jàppale la moo tax paj mi ñëpp si bokk Sénégal am na chance am lu ñuy wax le SAMU national SAMU national ñoom ñooy gérer urgence si dëkk bi te SAMU national dafa am ay jumtukaay yoo xamante ne ay respirateurs daf si bokk parce que très souvent bu ñuy gérer ji ay cas d'urgence ñoom dañu nekk dans des positions de réanimation ak utiliser su ay respirateurs loolu yëpp dañ ko mettre si disposition wu lutte bi terewul si plan de contingence boobu ma la wax jumtukaay yooyu dañ koy gën a yokk parce que encore une fois li ñuy liggéeyee toujours si situation bu mel ni dañuy liggéey dans l'hypothèse pessimiste dañ naan mbir mi du ñu demee rafet njort rek
dañuy demee ñaaw njort au cas où moo tax en plus du fait que SAMU national mettre nañ ko à la disposition de la lutte dañu jël aussi que ne nañu renforcer bu baax tout ce qui est matériel de respiration de réanimation ak ay respirateurs yu mel noonu. Au cas où ñu confronté wu à des cas graves yoo xamante ne day am détresse respiratoire par exemple. gis nañ ci àddina ay kilifa yu yor réew ay ministre ki président ki premier ministre yu jàngoro ji laal yow Abdoulaye Diouf Sarr est-ce que def nga test coronavirus ci sa yaram. waaw man maa ngi yaakaar ne sama gars yi bu ñu seetloo ne sama yaram tàng nañu may monsieur le ministre fi mu nekk rek sa yaram tàng nañu dem ñu xool mais. defagoo test ñu ngi non test kenn du ko def. te amuloo jàngoro bi kenn du ko def te seetloo ñu dara si yow. moo tax ma. yëgoo ko dara sa yaram am na sama benn xaritu ministre pour ne pas le nommer ba mu tukkee ba ñëw ñu leen mais yéen. il faut que ñu xool leen pendant 14 jours bu leen bouger 14 jours ñu xool ndax mais moom dafa yeewu le lendemain très tôt suba teel ne ma il faut ma def test ma ne ko mais test bi jaru ko ndeketoo jéggi na ma fi ba dem seeti ku ko defal test ma ne ko yow monsieur le ministre vraiment da nga doon perdre sa temps rek mais jaru ko xaaral rek ba ñu seetlu ne am nga donc dara moo tax vraiment ñu ngi wax ñiy liggéey ak ñun ñëpp ñu seetlu ñu bu baax parce que ay sénégalais lañ comme ñëpp jàngoro ji xàmmewul ministre. xàmmewul donc jigéen xàmmewul góor xàmmewul parti politique xàmmewul nationalité jàngoro joo xamante ne ñëpp la mën a dal. Macky Sall tam moom deful test. bu ma donc comme ça comme moom ngi dalal ay réunion ca palais ba. xam naa ne moom changé na nuyoo bi si réew mi. léegi moom yaakaar naa ne conc la yu nuyoo wala bañ a nuyoo. am nañu ne Abdoulaye Diouf Sarr attanul xeex jàngoro yi coronavirus ku ci mel ni Aïda Mbodj ancienne ministre toog na fii nga toog ne dañ laa war a teggi ndax attanoo bagage yi. xam nga Babacar man am na yoo xamante ne du ma si tontu sa maam daf na ma ne kuy daw doo gestu loolu dafa am solo loolu kuy daw doo gestu mais peut-être que moom mi ngi wax ak ministre de la gouvernance locale lay waxal ba léegi mais nootoo moom ministre de la gouvernance locale je suis ministre de la santé et de l'action sociale. maa ngi donc jël en charge ak responsabilité li ma Sénégal dénk sa réew bu la dénkee dara waruloo donc ñu lay distraire sur autre chose. personnel de santé bi nag ni ñu mobiliser woon ni nelawatuñu yendalatuñu ñoom est-ce que am na yeneen pexe yoo xam ni itam xalaat ngeen ko jëmale ci ñoom wàllu motivation ñoom seen ak aar leen njëkk. bien sûr c'est extrêmement important d'ailleurs. Il faut que absolument ñu wax loolu si chaîne de prise en charge bi yëpp si chaîne de combat bi yëpp il faut que non seulement ñu aar personnel de santé bi jumtukaay bi leen war yëpp ñu jox leen ko mais il faut que ñu travailler bu baax sur le système de motivation jàppale leen ba li ñu def ñu xam ne effectivement seen réew moo leen ko dénk te moo leen accompagner au plan effectivement de la motivation je suis tout à fait donc en phase avec vous sur ça. ay ndàmpaay lay doon ak ñoom seen. mën na si am. daf si loolu daf ko laaj bu baax d'ailleurs parce que ki xamante ne dañ lay jox benn EPI nga dugg di liggéey te heure bu nekk dañ lay donc solliciter kooku non seulement dañ la war a tous les jumtukaay yu mat mais aussi dañ la war a donc motiver. même motivation financière yaakaar naa loolu am solo la dañ ko def. jërëjëf Abdoulaye Diouf Sarr ministre de l'action sociale de la santé et de l'action sociale nekkoon sunu gan tey ci grand jury bi nga xam ni gulet ñu def ko ci wolof ndax ñëpp mën cee jariñu jërëjëf Abdoulaye Diop ak Abdou Thiam mi ne woon ci machine bi di gërëm monsieur le ministre ci teewaay bi ndax yombul bii rek yaa ngi fanaan télévision nationale leen gërëm yéen ñëpp mbokk yi.